bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yal nañu yàlla nangul suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñuy ñaawteef yëkkatil ñu suñuy daraja suturaal ñu ci àdduna suturaal ñu ëllëg yowmal qiyaam. mbokki jullit yi xam ngeen ni fan yii am na ay wax yoo xam ni yenn saa yi ñu koy faral di gis aw nit di ko wax jëmale ko ci suñ président bii di Bassirou Diomaye Faye yal na yàlla dolli koo taxawu. depuis mu faloo ba léegi aw nit gis ko muy julli jël loxob càmmoñ ba teg ko ci loxo ca dënn ba jël loxob ndeyjoor ba teg ko ci kaw loxob càmmoñ ba. aw nit am yoo xam ni ñoo ngi ko ciy wax ba aw nit sax di ci def ay vidéo di ca commentaire waaye dafa am loo xam ne booba ba léegi maa ngi xool commentaire yi waaye gisaguma kenn ku ciy wax du ñàkk nit wax na ci waaye damaa dajeegul ak loola. ma ni nag nan ca wax def ko ak jaamu yàlla. loolu mooy lan mooy ndax Sénégal ba léegi daa am aw nit woo xam ni dañoo des fii ci Sénégal ba léegi yaakaar ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu saan di julli day wàcce loxo yi ci suuf ndax daa am ay sénégalais yoo xam ne ba léegi loolu lañ yaakaar. ndax sénégalais yi ba léegi danoo des di sikki sàkka ni yonent bi asalaam bu mu saan di julli day jël loxo ya aj ko ci kaw dënd ba. man ba léegi man lii damaa jaaxal ma ba léegi loolu daf maa yéem. fii ma toog nii am na ay xadis yu xaw a takku yoo xam ni gis nañ ni yonantu bi sallallahu alayhi wasallam xadis yooyu day tegtale ni yonantu asalaam bu mu saan di julli du wàcce loxo yi da koy aj ca dënn ba. ñaari xadis laa leen ciy tuddal bu soobee yàlla ci jotaay bi képp koo xam ne nag laa wax ab jullit nga di wër dëgg bu fekkente ni seytaane ëpp la doole lool du ñàkk lii boo ko déggee bu fekkee da nga daan julli di wàcc say loxo loolu tey lay mujj. xadis bu njëkk bi mooy Waa'il ibn Hujur ku nekk xam ne Waa'il ibn Hujur ci saxaaba yonantu bi alayhi salaatu wasalaam daa nettali ni nee na yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam maa ci teg bët. Waa'il ibn Hujur moo wax loolu nee na maa gis yonantu bi asalaam muy julli nee na bi mu kàbbaree kàbbaru armal gi mu jël yére bi mu yoroon comme genre dara wala lu mel ni manto nee na mu dajale ko nee na bi mu dajalee yére bi dal di koy jàpp ci loxo yi nee na dal di jël loxob càmmoñ ba teg ko ci dënn ba jël loxob ndeyjoor ba teg ko ci kaw loxob càmmoñ yaakaar naa ni loolu leer na. ñaareelu xadis bi Sahl ibnu Saad as-Saa'idi moo ko nettali xam ngeen ni Sahl ibnu Saad bokk na ci ñi gudd fan ginnaaw yonantu bi alayhi salaam bokk na ci ñi gën a yàggaat ci kaw suuf ci saxaaba yi. demoon na sax bay wax moom Sahl ni ñi fi des ci kaw suuf amul kenn koo xam ni gën na maa xam min barab yonantu ba ndax daanaka maas gam nekk na doon yonantu bi maas googu lu ci bari faatu nañ jamono jooju. moom ma waxal boppam ni Sahl ibnu Saad as-Saa'idi nee na nit ñi day ci jamono yonantu bi alayhi salaatu wasalaam dañ leen daan digal ñu jël seen loxo càmmoñ teg ko ca dënn ba jël loxo ndeyjoor teg ko ci kaw loxo càmmoñ waa xoolal ji wax nit ñi dañ leen daan digal loolu bu ko waxee xam ngeen ni yonantu bee digle jamono jooju nit ñi dañ leen daan digal nit ki jël loxo càmmoñam teg ca dënn ba jël loxo ndeyjoor bi teg ko ci kaw loxo càmmoñ. mbokki jullit yi dama leen di laaj man damay jàpp ni man fi mu ne nii nit ñi sax boo leen doon laaj moom même ñi nga xam ne day julli di wàcc seeni loxo ci suuf am naa yaakaar ni koo ci fekkoon ni ko pëkk boo waxalee dëgg rek te yàlla tax yaakaar naa ni li muy yaakaar mooy yonantu salaam bu mu saan di julli di wàcc ay loxo. yaakaar naa ni même ñi wàcc seen loxo jàpp naa ni li ñu yaakaar ñoom te gëm ko mooy yonantu salaam da daan aj ay loxoom ci dënd ba. mbokk yi na leen moytu seytaan yi ñu jullee ne yonantu salaam doon jullee te bokk na ci ni mu doon jullee mooy day aj loxo yi ci dënd ba. yàlla nañu yàlla defal tawfiq man koo jëfe te yàlla nangul ñu ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.